asalaamaaleykum mbokk yi jàngeen jëf ñëwaat nañ ne ak yéen ci jàngat yéen leen di defal fii ci Amar Production. jàngat bi nag muy àllarba ji chaque jour ci semaine bi la ñuy jukki li fi xew. ñu gis ni Ousmane Sonko mi ngi def nemmeeku de tour jafe-jafe am na ca ndax ay takk der kar nañ ko ni ko amoo droit def li nga xamee ni mooy rassemblement luñ ci jublu mooy gàllankoor ko ba du mën a def nemmeeku du tour bi waxtaan ak sénégalais yi ngir suñu eggee 2024 ñu xool bu baax ndaka la ñuy tànne seen njiitum réew. loolu nag su ko Ousmane Sonko fexee ba réussir ko daanaka gagné na élection 2024 yi premier tour ndax kii di Sonko bu warut woon Sénégal kaddu yi mi jàllale te nit ñi di ci jot ñi ngi def effet bu baax ci sénégalais yi waaye nag lu nguur gi man ci gàllankoor loolu danañ ko def suñ ko munta gàllankoor ci nemmeeku de tour bi ba fi mu bëgg a dem fépp du fa dem ñu gàllankoor ko ci candidaturam bi fim nii nguur gi dina teg pexem jéem koo tëj waaye loolu ab raay ci kaw xool ndaka la ko sénégalais yi di dundee ndax jéemoon nañ ko fi sénégalais yi génn ci mbedd mi wan ni kii du ku ñuy tëj ci kosa bi dañ koo soxla ci bitti nguur gi daal di yolomal bàyyi waaye nag dossier ba tëjaguñ ko dossier boobu nag mën nañ koo yëkkati saa bu nekk waaye dossier bu ñuy niilal la boo xam ne dañ koy tegee à côté wane ni dossier bi dara nekku ci waaye mën nañu ubbiwaat yeneen i dossier xool ndaka la ko sénégalais yi di dundee loolu nag bu amee day wane ni ñii pare nañ pour dem ci yoon pour gàllankoor waa ji waaye bu loolu amut ñu tegal ko ab dossier boo xamee ni day nekk en cours ñu jiiñ ko bu leen neexee nag ñu soppi loi bi ni ku am ñu tuumaal nangam dootoo mën a nekk candidat loolu constitution bi da koy bañ loolu tamit xeex la boo xamee ni assemblée lay doone beneen bi ci topp mooy ci wàllu parrainage bàyyi leen ko xel bu baax mën nañoo fexe ba def ci ay galgal ba su waa ji déposé parrainage am du baax su loolu ci liste kii bi nga xam ne bu dossier yi nga xam ne moom lay déposé mën nañoo fexe ba def ci ay jafe-jafe ba ñu rejeté candidature am nu nekk pexe mu nekk mën naa am kon il faut que ñi ànd ak moom ñi ko jege ñi toppatoo ay mbiram ñu pare ci côté yépp xool caay-caay yin leen di tegal ñu xool nan la leen koy déggee ndax kat sa noon da lay gasal li ñuy wax ndëgg sërëx nag boo ko déggee am pax lay doon mu ñu gas ba mu xóot ñu teg lu woyof ca kaw mu suyal ci suuf ba doo gis lan teg ci kaw day mel ni dafa mel ni suuf rek nga ñëw boo nee ci dëgg rek daal di sërëx ci biir moo tax ñu tuddee ko ndëgg sërëx loolu nag ñiy jàmmarloog noonu yooyu moom ñooy xool naka la ñuy def ba teggi ko bu continuer nii mu nekkee gars yi continuer ci ni ñu nekkee ñu teggi ndëgg sërëx yépp fexe ba jàll ya am nañ chance bu nekk pour dem mu nekkoon jàngat biñ doon def tey jii ci àllarba ji ñu leen di jox dig daje beneen àllarba jaa ngeen jëf